asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers PMC TV à travers Ndox TV ñi ngi leen di nuyu tey bu ngeen gisee fii ñu toog nag yéen waa Tivaouane particulièrement waa Tivaouane commune bu Tivaouane dañ leen indil na xéewal képp koo xam ni da nga am sa ay diplôme bëgg a liggéey wala nga doon ut liggéey amoo liggéey am nga opportunité am liggéey loolu nag duñ ci sori dañuy dem ci agent Fall ñu waxtaan ak moom agent Fall ñu ngi lay nuyu. waaw Pape Moussa ñoo ngi lay fay. lan nga indil gars yi xéewal ba. waa fii société la boo xam ni dafay recruter ndaw ñi di leen jox l'emploi. maanaam di leen former ci entrepreneuriat aussi di leen dimbali topp ci seen avenir ba ñu mën a am liggéey boo xam dana leen mën a jëriñ pour ñu faj seen soxla quoi. vraiment te dépendre ci nit ki am diplôme wala mu ñàkk am diplôme. liggéey bi nan lay demee. liggéey bi marketing la ñuy def communication mais aussi tamit ay agent lañ soxla yoo xam dañuy wàcc sur le terrain vraiment bari na ay opportunité daal yu ci nekk yoo xam mi ngi ci biir liggéey bi. dama gis léegi ci salaire yi bulletin de salaire yi am xale boo xam ne liggéeyul un mois am plus de 100 et quelques mille loolu nu mu mën a demee. waaw xam nga suñu liggéey déjà produit yi nga xam ne ñun société bi moom moo koy liggéey moom la ñuy distribuer sur le terrain nekkul loo xam ne lu ñuy importer la di ko forcer nit ki ba du ci mën a am yenn commission yoo xam ne dina ko permettre mu mën a am salaire mais fii boo ñëwee aussi salaire bu nekk mën nga ko am dafay dépendre ci nit ki dynamique bi mu am rek. waaw am na ñoo xam sax dañ fiy liggéey ay une semaine dañ fi jot loo xam ne daanaka salaire bu dëkk bi lay doon. waaw am na ñoo xam ne aussi vraiment fi salaire bi daal yemul fenn ci gàttal ni ma ko waxee mun nga am lu ne waaw. ñu ngi ciy produit yi lan ma ko composé. waaw ay produits aloe vera la ñu ëpp nag en général lu ñuy distribuer parce que produit la yoo xam ni aloe vera lañ ko liggéeyee waaw. lii lan la. lii benn produit la boo xam ni produit bu bees la mais gamme la mais pour le moment comme nit ñi xamaguñu produit bi bu baax a baax. am na ñu ko xam ñoo xam ne instant bi moom rek la ñuy wër mais dañoo bëgg Sénégal yëpp di ko consommer moo tax du ñu bëgg a génne gamme bi pour le moment lépp génn mais kii gel de douce la. ñëpp koy utiliser pour famille la. waaw gel bu baax la aussi nag aloe vera lañ ko liggéey. waaw. dégg naa dafa gaaw a xam. macha allah toq rek boo ko ci laalee day xëb bu baax a baax a baax a baax ba prix yi dafa nooy parce que loolu moo tax nit ñi bëgg ko bu baax. di ko doon jënd ci pharmacie di nga ko jëndee 10 000 xanaa. waaw macha allah waaw parce que des fois ñoom pharmaciens yi sax dañuy demander pour ñu jox leen ko. mais pour le moment dañoo naj produit pour suñu agent yi ci terrain bi aussi di ci mën a gis seen bopp bu baax a baax mais produit la boo xam ne boo ko doon jënd tey pharmacie mën naa nekk ça coûte très cher. te yéen a ngi koy jaayee ñaata. 1000 francs rek lañ koy jaayee waaw 1000 francs rek lañ koy jaayee te boo ko ñamee xet gu neex la am aussi tamit li muy faj ci nit aussi dafa bëri trop macha allah. yéen dafa mel ni ay produits bio rek ngeen def. waaw ñun nag naturellement produit bio rek la ñuy indi parce que bëgguñu jox nit ki benn produit muy indi ay complications ci yaramam wala ci lennam. produit bu ñu la jox rek boo ko consommé bu jeexee da nga koy wëri. bari nañ tamit ñuy dem ci marché bi di koy wëri ji mais nekkul ci marché bi ñun rek ñoo ko téye ak suñu commercial yi waaw. mbokk yi dégg ngeen ko du ma guddal duñ fi nekk sax di détaillé lu bees laa ngi nii lii moo wér moo wóor gel de douce nga sangu sa soxna sangu day dindi ay picc day leeral kanam day liisal sa yaram te day dindi ay heure yéen jigéen ñi ngeen baal ma ak yaram boo xamante si nii der bi dafa xaw a te benn toq ngay def mu xëb mu ni bouteille bi mën na def plus de 2 mois ak yow loolu nag daw leen dem jëndi ko mais nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a liggéey ci entreprise bi mën ngeen a woo PMC TV Pape Moussa 77 366 94 87 booy ñëw indil ma sa photocopie carte d'identité 1 mois nga teral sa papa teral sa yaay ak Pape Moussa Diop Ndox TV ba beneen yoon gaay